asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax waaye mën a nekk di seetaan Salam TV ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal jàmm di ñaan jàmm ci réew mi ak biti réew rawat na réewu julit yi di nuyu Serigne Mountakha Bachiru di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yi di nuyu sama doomu ndey Jiga Africa Tine waaye itam cause Mama Adama xamante ne moom sama doomu ndey la di nuyu soxna Maymuna Dukure di ko ziar bu baax Ousmane Lo ñu ngi koy nuyu ca France waaye Alpha Ba fàttewuñ la ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di nuyu soxna Salim boobu moom itam ñu ngi koy nuyu ca Pimboro di ko ziar bu baax a baax. Voilà di nuyu ñëpp en tout cas di nuyu waa Tasset Moussa Baro ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziar di nuyu sama frère sama xarit baykan dem ba ca sama village Pamen di nuyu ñëpp ñoom Mbay Fay ñoom Muri Ali Ibrahima ñoom Adama Sène gaa yëpp ñoom Aliou Ñing sama jarbaat Cheikh Ñing gaa yëpp ñoom Modou Fay grand frère bi nga xamante ne vraiment buñ toogee dañuy yëngal bu baax a baax Modou Faye jawriñ comme ni ko gars yi di wax jawriñ maa ngi lay nuyu bu baax di leen ziar en tout cas bàyyiwuñu kenn di ñaan jàmm ci réew mi mbokk yi tey dañu bëgg a ñëw rek waxtaan ak yéen ginnaaw nag li fi xew démb mooy la loi d'amnistie bi ñu doon voté ndax da bokk ci li nga xamante ne bëgg-bëggu njiitu réew mi la di président Macky Sall. mu ne dafa woote jàmm apaisement waaye itam fàtte lépp lu fi jaar diggante mars 2021 ba février 2024 mbokk yi lan la ñu war a fàtte ci diggante boobu ak jamono yooyu maanaam xew-xew yu fi amoon te lépp politique lalu ko muy bakkan yi ñu faat muy yàqule ak ña nga xam ne leen teg loxo ci mbir yooyu yëpp maanaam dañ ko war a effacer le pardon wala le président Macky Sall woote mbokk yi muy lu baax ndax nag jàmm moom ci lépp xëj ñun de d'accord nañ ci jàmm ji ci Sénégal ndax moom lañ bëgg moo ñu arrangé moo ñu jig baale itam lu war la kon ci principe ñun dañu gis ne lu war a mën a nekk la ñu baalante ñun ñëpp kenn ku nekk di baal sa moroom saa su ne waaye mbokk yi dafa am loo xamante ni aussi il faut ñu ñëw ci mooy tey ngay baaleel nit ki te moom parewul pour baale maanaam ki nga xamante ne dañu taal station wala ñu taal magasin wala ñu gaañ ko wala ñu faat mbokkam nga ni ko da ngay baal te waxtaan ak moom mu mel ni kon mbokk yi mbir mi dafa xaw a niroo leneen ndax dafa gaaw ci doxalin maanaam mel ni pëtame ndax dafa laajoon waxtaan jéem a fexe ba xam ñan ñoo ci loru waaw jéem a fexe ba xam ñan ñoo ci loru est-ce que loolu am na est-ce que am na commission boo xamante ne moom moo recensé ñi nga xamante ñoo ci loru te njiitu réew mi xam ko est-ce que xam nañ ñan ñoo ci yàqule waaye est-ce que xam nañ ñan ñoo ci faatu ndax loolu lépp bakkan moo gën a foor loolu lépp nag mbokk yi bakkan moo gën a foor mu am ñoo xamante ne mbokk yi dañ ci faatu seen mbokk defaguñ seeni dëj ay ndaw yu bare ay ndaw yu bari mbokk yi faatu ci mbir ñu leen di ñaanal yàlla yërëm leen xaare leen aljana firdaws ak li mën a xew li fi xewoon dafa war a leer ndax dafa am li ci war a leer dafa am li ci war a leer mooy ñan ñoo faat ndaw ñi
ñan ñooy faat ndaw ñi ñan ñoo leen yónni yan arme lañ yor di faat ndaw ñi kan moo leen ko jox ndax mbokk yi gis ngeen vidéo yi fi jaar Sénégal ak biti réew gis ngeen seen internationaux yi liñ ci wone ay nit ci ay pick-up yor ay arme am na sax ñamante ne dañ yor arme de guerre mbokk yi numéro 9 boobu kenn dootu ko fàtte numéro 9 am na fu ne def jaloor fu ne rawat na nag numéro 9 bii nga xamante ne tey ñu ngi ko doon gis ëmmët yi fi amoon mbokk yi loolu dafa war a leer pour ñu ko bàyyee noonu parce que loolu mënuñu ko tudde ay bavure déedéet di tiire ci kaw askan ñuy daanu loolu war nañu xam lan la balaa ñuy pardon loolu ñooy dëgg ndax ay ndaw ñu bëgg seen ndaw ñax seen bakkan ku mel ni Lassana Diary Sow ñaar fukk ak benn la am ñàkk bakkanam livreur la nekk livreur te xale bu ndaw ñàkk bakkanam Baye Saliou Sène 17 ans la am élève Mamadou Ndoye moom malade mental la 53 la am 53 ans la am Bakary Diémé 26 ans soudeur ay ndaw yoo xamante ni ñu ci ëpp seen liggéey lañ jóge wala ñuy xëy ñu boom leen Serigne Fallou Fall ferrailleur 17 ans Mamadou Tall Jakartaman 44 ans Sidi Diatta baykat la 32 ans la am Modou Bey moom nappkat la moom Cap Skirring mu ngi faatu le 2 juin moom 25 ans la amoon mbokk yi Babacar Samb moom soudeur la en formation ñaar fekk la am El Hadji Mamadou Cissé étudiant en lettres modernes 26 ans la am Doudou Diène aviculteur 34 ans Mohamed Silla élève 19 ans Bassirou Sarr tailleur 31 ans Ousmane Badio mécanicien de son état moom ñu ngi ko faat 2 juin 2023 à Ziguinchor 17 ans la amoon mbokk yi Ismaïla Traoré moom gardien la woon 28 ans la am wala la amoon Séni Koli 26 ans boulanger Omar Sarr moom itam mu ngi faatu 1er juin 2023 fale ca Ziguinchor mbokk yi lii dafa bëri Mor Nguer Ndiaye footballeur ñaar fukk ak ñaar la am moom la amoon bi muy génn àdduna Ibrahima Drago 24 ans moom employé port la nekkoon mu ngi faatu encore par balle ñaari fan ci weeru juin Malang Mané gendarme Tamsir Cissé moom itam mu ngi faatu par balle 2 juin 2023 Abdoulaye Camara di Baba Kana rappeur mu ngi faatu ci fanweer ak ñeenti moom itam Mamadou Moustapha Gueye 44 ans c'est un industrialiste moom itam ñàkk bakkanam ci mbir yi mbokk yi mu nekk ay mbir yoo xamante ne mbokk yi mënuñu ko bàyyee noonu ay mbir yu doy waar ay mbir yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla booy xool image yi mën na jur leneen la nga xamante ne xaaruñu ko Souleymane Sano 25 ans ak ñeneen mbokk yoo xamante ne vraiment état du Sénégal waroon na fexe mu leeral lépp li nga xamante ne tey bàyyeekoo na ci mbir yooyu noonu ba ci li ci mujj rek mooy benn doyen yi mag yi Pastef ba nga xam ne Kër Massar dafa jóge woon rek ci rencontre voie pire defoon dina de gàlla ñu agressé ko caxate ko rey ko Khadim Ba mécanicien 21 ans moom itam mu ngi ñàkk bakkanam ci mbir ak ñeneen ñoo xamante ne mbokk yi tey man ñu toog fii di leen liste dafa gudd ñoo ñëpp tey mbokk ñu faat leen ci anam yu doy waar ba tey seen mbokk yi xamuñu mënaguñ seen dëj mu nekk lu métti ngeen xëy ñu ne nañ koy bàyyi noonu ngeen xëy dañ koy bàyyee noonu attention dafa am loo xamante ni yàlla bu la dénkee nga xam ne lim la dénk ëllëg mu laaj la ko danga ci war a waat lu xaq
dañ ci war waslu xaq ko tam nga fexe ba liñ la dénk nga sàmm ko ba boo koy joxe nga joxe ko ci anam bu ñu la ko joxe woon wala bu gën nga joxe woon waaye xam ngeen ne lii métti na trop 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 tey waajuru ñii faatu tey maanaam démb bu ñuy voté li nga xam ne mooy loi bi waajuru ñu faatu nii nelawuñu de leel ngeen ko nag wax ngeen ba voté loi bi waaye la maam Abdou Aziz waxoon rek kenn ku ne la nga ca def na nga xam degré bi fu mu toll kenn ku ne la nga ca def na nga ko assumer fii ak fi ñu jëm lu waay jëf lu toll ni tarafal ay ni boo weetee sa boroom dinga ko leeral dara jaru ko fi ci àdduna bi dara jaru ko fi mbokk yi ak lu mën a xew ñii faatu waruñu ko woon boole ci lenn dara jaru ko dafa war a leer te dañuy continuer di réclamer justice ngir ñi faatu ak ñi nga xamante dañ leen torturer sonal leen ñu laggi maa ngi encouragé mon frère Pape Abdoulaye Touré un combattant un jeune courageux vraiment ma xam ko bu baax Sénégal yëpp gis taxawaayam Pape Abdoulaye Touré yàgg nañ ko sonal balaa lii di ñëw yàgg nañ ko sonal waxuma la sax dàq biñ ko dàq ci université dàq biñ ko dàq sanctionné ko juróomi at ci université yi rek waxuma loolu rek waaye dañ ko yàgg sonal keroog bu muy def conférence de presse mënuma seetaan mënuma déglu ndax loolu kenn xaaru ko woon Sénégal kenn foogul woon na lii mën na am ci réew mi te li ñu waxul moo ëpp mbokk yi li ñu waxul moo ëpp xëy na kooku peut-être am na opportunité mën a tax mën a toog mën a wax am na ñoo xam ne mënuñu wax amuñ fu ñuy waxee waaye dañ leen torturer dañ leen gaañ ngeen ne loolu lépp dañ koy bàyyi mu sedd dañ koy niilal te lay ñëw xamaguñu nan lay mel keneen bu ñëwee bëgg a aar nguuram wala bëgg a nooy ci nguuram lu ko neex mu def te bàyyiwu leen ci xel wala boog seen bopp rek moo leen yitteel démb maa ngi déglu ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy député yi vraiment man dama wax ne aduna jarul loolu aduna jarul loolu dara ci aduna waru woon jaar loolu waaw dara ci aduna waru woon jaar yenn yi toog di layal loo xamante ne layuwul dëgg naa ku mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly isan mu day waar te day waxam day wax ba wax turu sëñ bi moo tax démb ma ne ko bay waxat say mbir day ci génne turu sëñ bi kenn moomu ko ku dul ko jub kenn bokkul ci moom ku dul ko jub te bay wax dëgg waaw man bay caaxaan gi bay faat bakkan gi fexe ba lu lëndëm ñu leeral ko buñ bëggee réew mi avancé réew mi jëm kanam mbokk yi ak li mën a xew nañu continuer di sax di ñaan jàmm ci biir réew mi ndax jàmm ci la lépp xëj